maa ngi remercier di féliciter président de la république parce que bi ñu toogee lu mel nii la ma wax nee na ma ne dina def lu mu mënta def pour que Sonko ak Diomaye ñu mën leen leader te tamit dina def lu mu mënta def lu mu mën pour que Sonko ñu réintégrer ko ci liste électorale kon nag ñaar yi nga xam ne loolu la ma digoon def na ko maa ngi ko ci gërëm di ko ci vraiment il a fait def na li nga xam ne loolu la ma waxoon ne dina ko def. ay xibaar di am ñoo xam si li ñu bëgg moo di kile di Ousmane Sonko ak Karim Wade bokk ci les élections yow itam loolu nga bëgg. loolu laa bëgg wax naa ko ci dernière émission bi ma fi def balaa maa dem Chine wax naa ko fi. nee naa man li ma gënal mooy mën nañu reculer élection yi de 2-3 mois pour ñëpp bokk techniquement c'est possible mën nañ ko def ñi nga xam ne nag comme que waxoon nañ leen ne ñoom kese ñooy dugg ci géew gi comme que ñoom am na xaalis ju bëri boo xam ne dugal nañ ko ci waaw un état mën na jël 5-10 milliards indemniser leen ñu reculer les élections de 3 mois ñëpp bokk ci defe naa looloo gën ci Sénégal parce que nekk ci di bëgg gaaw lu def li nga xam ne ñëpp bokkuñu ci man loolu ànduma ci musuma ci ànd. yow bokk nga ci ñi nga xam si yàgg nañoo dox tànki jàmm diggante njiitu réew mi ak Ousmane Sonko xibaar yu bari itam di jib ci protocole Cap Manuel am ñu naan sax ñoom ñaar dañoo am lu ñu déggoo ba xaatim ko ndax loolu mën nga nu cee wax dara. non deal amu fa protocole amu fa. président de la république moo toog ma am benn xarit boo xam ne ñun ñoo ko bokk mu ni ma yow bu la président woowee est-ce que di nga dem ma ne ko mooy sama président bu ma saa yu ma woowee dinaa dem wuyu ji ma ñëw ñu toog mu wax ma lii xalaat ma ne ko lii de boo bëggee mën naa ko dox mën naa dem seeti Ousmane Sonko boo ma ko permettre ma waxtaan ceeg moom waxtaan ji moom lu simple la dafa bëggoon dalal xel yi bëgg ubbi élection yi ñëpp bokk ci loolu kese la amul benn deal amul benn protocole dañu dem toog ñu ne président daal léegi moom jàmm la bëgg comme que mu ngi laata dem bëgg na balaa dem réew mi nekk ci yoon yëpp ñëpp feex Sénégal nekk Sénégal ji nga xam ne moom la ñëpp namoon est-ce que mën nga ci dox tànku jàmm ma ni ko waaw loolu laa def bi ma ko defee ba pare jël sama avion dem sama yoon. kon nag tey moom mbégteel bu rëy laa am. mbégteel bu rëy. est-ce que ci li nga waxtaanee ak njiitu réew mi ndax président Macky Sall bokk na ci la wax dig la ne Ousmane Sonko dina nekk candidat. mënu wax ne dig na ma ko de waaye xam naa ne suñu waxtaan bi ci lim ma wax li ko gënaloon mooy Ousmane Sonko bokk nekk candidat li ko gënaloon mooy Karim Wade nekk candidat ñëpp moom daal suñu waxtaan bi ci gàttal ñëpp la bëgg ñu nekk candidat ku ci bëgg a samp sa ndënd nga samp ko waaye nag techniquement xamuloon nu ñu koy defee ci sama gis-gis looloo taxoon mu defee ne war nañ ko bàyyi ba mois de décembre pour mu mën a lijjanti lii parce que c'est compliqué bi ñu waxtaanee ma ni ko déet xëy na mën nañu jël mois de mai nga xam ne soriwul balaa saison des pluies ñu def ci ay élections mu ànd ci waaye nag techniquement ce n'était peut-être pas possible moo tax en tout cas daal li may wax mooy man li ma gënal wax naa leen ko au début de mon intervention ñu seet techniquement lu ñuy def comme que demain il y a la cour suprême qui doit donner une décision xëy na décision boobu moom dina tax ba ñëpp juboo ci li nga xam ne loolu la ñu war a def. Ousmane Sonko nag ci côtéem ndax moom bëgg na mbir yi ñu tëggaat ko wala moom mu bokk. non moom loolu waxu ci dara moom nee na projet la yore. waa partem ñoo war a décider. jërëjëf Pierre Goudiaby Atepa. merci en tout cas félicitations à tous.